asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk yi Mame Mactar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen ayu bis bu nekk di chronique Ramadan incha allah. tey nag ñu ñëw ak yéen ci waajkaayu korite gi. mbokk jullit yi xam ngeen ni feet gi wala xew-xew bii di korite di màndargaal jeexitu weeru koor wi. bis boobu bis bu màgg la waaye itam bis bu am importance la di bis boo xam ni bisu njëggal la waaye itam bisu yërmande la tamit. ba tax na am na ay sunna yu bare yoo xam ne dañ ko santaane ci bis boobu yoo xam ni jullit bu nekk war nga fexe taxawee sunna yooyu pour nga mën a màng ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci bis boobu. la ci njëkk nag mooy bu nit ki xëyee bisu korite la ma war njëkk def mooy ittewoo li nga xam ne mooy asakay muddum kooram comme ni ma ko waxe woon ci waxtaan wees fexe génne asakay muddum kooram balaa muy dem ci jullikaay ba. ren nag comme daanaka ñu ci bëri daanaka duñu julli ji ndax ku nekk xam na jàngoro ji nga xam ne moo lëmbe àdduna bi. boobaa nag boo ko bëggee natt ci waxtu woowu mooy waxtu wa nga xam ne sa jàkka moom la daan taxawal julli iid moo xam 9h30 la wala 10h kon avant waxtu woowu fexeel sa muddum koor génn pour nga mën a am daraja asakay muddum koor. ñaareel ba mooy boo xëyee ci bisu korite na nga lekk nga ndékki pour wane ni kat bis bi du bisu koor waaye bisu feet la. comme yonent bi ni mu ko daan defee mu ni kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam laa yardu yawmal fitri xataa yaakul. yonent bi daawul génn kër mukk bisu iid li feeg lekkul. kon boo xëyee na nga lekk dara mos dara pour wane ne kat bis bi du bisu koor waaye bisu feet la bisu mbégte la. ñetteel ba mooy na nga sangu ba set. sangu bi nag buñ ko waxee sangu sunna la mooy sangu janaaba boo xam ne danga ci yéene julli iid gi. ñaareel ba mooy nga parfumé wu laal gët muy parfum. ñetteel ba nga tànn sa yére wala nga sol sa yére bu rafet bu ko defee loolu bokk na ci liy màndargaal màggaayu bis bi. ñeenteel ba ci santaane yi mooy boo xëyee gannaaw julli fajar rek na nga tàmbali di wax kàddu yi allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd. di ko wax ba heure julli ko jot. bu fekkee ci jàkkal la bu imam bi dugg see rek daana ko kàddu yooyu mën na arrêté. juróomeel ba ci santaane yi mooy nag dem ci jullikaay ba fekke ñaar rakkaa yooyu nga xam ne mooy julli iid. loolu mooy yi nga xam dañ ko santaane. waaye pour julli iid googu nag ma fàttali ne nag julli googu sunna la bu dëgër ci islaam. muy julli goo xam ni bépp jullit boo xam ni amuloo ngant war nga dem teewe ko. même xale yi ak jigéen ñi sax war nañu dem teewe julli googu. julli googu nag muy julli iid googu ñaar rakkaa kese la. julli googu amul liqaam amul noddu. rakkaa bu njëkk ba imam bi dina ci def juróom-ñaari kàbbar yëkkati loxoom juróom-ñaari yoon wala bu njëkk bi rek mën na yëkkati bu njëkk bi mu yëkkati loxoom ne allahu akbar muy kàbbar armal teg ci juróom-benn yépp au total mu nekk juróom-ñaar. jàng fatiha jàng saar ca kaw. ñaareelu rakkaa bi bu jógee rek mu daal di def juróomi kàbbar yoo xam ni kàbbaru jug ba du ci bokk. kon loolu mooy julli iid muy julli korite. day ñëw amul nodd amul liqaam mu kàbbar allahu akbar yëkkati ay loxoom mu teg si juróom benni kàbbar yoo xam ne bu ko neexee sax du yëkkati loxoom mu nekk yépp au total juróom-ñaar. mu jàng fatiha ca kaw jàng saar ca kaw rukkoo siggi def ñaari sujjóot jóg taxaw. bu jógee taxaw nag mu def juróomi kàbbar
juróomi kàbbar yoo xam ne kàbbaru jóg ba nag du ci bokk, du ko ci limaale. day jóg taxaw wax allahu akbar ba noppi su ngay def juróomi kàbbar muy juróomi allahu akbar daal di sëlmal. bu ko defee bu fekkoon imam baa nga ci jàkka ji mu daal di def xutba goo xam ni daf ciy ñaax jullit ñi ci wàllu taqwa muy ragal yàlla pour nu jéem a tënku ci li yàlla digle bàyyi la mu tere, waaye tamit wax leen ngëneelu bis bi tamit ak daraja ji nekk ci bisu korite, waaye itam fàttali leen li nga xam ne mooy xew-xewu jamono yi muy actualité yi. ren nag comme li xew ñëpp xam nañ ko muy jàngoro ji di Covid-19, jullit ñu bari daana ko ba nu tëjee jàkka yi ndax xew-xew bi ci seen kër lañu nar jullee. te loolu mën na nekk ñaari rakkaa yooyu comme ngant dafa am ren ku nekk mën na ko def sa kër, waajur wu nekk mën na taxaw jiital njabootam jiite leen ci julli googu. kon waajur wu nekk war nga bàyyi ba 9h30 wala 10h bu la ci neex rek nga daal di taxawal julli googu sa biir kër jiite sa njaboot. bu ko defee comme ni ma ko waxee léegi rek noonu lañ koy defee, amul nodd amul liqaam, ñaar rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar, bu njëkk ba rek nga yëkkati sa loxo, ñaareel ba boo jógee ba taxaw nga def juróom, loolu mooy julli. boo paree nga daal di ñaan, boo ñaanee ba noppi nag ku ci nekk jox sa loxo moroom, balu àq sa moroom, ñaanal sa moroom taqabbal allahu minna wa minkum. bu ko defee loolu mooy aju ci julli iid gi. bokk na ci ba tey itam bégal sa njaboot ci togg ñam wu am solo, bégal leen comme niñ koy defee, loolu yépp pour wane màggaayu bis bi. bu ko defee yooyu itam lu am solo la yu nu war a bàyyi xel ci bisu iid gi. waaye ren daal li ci bees mooy julli gi ku nekk mën nga ko def sa kër ak sa njaboot ndax ngant dafa am. bu ko defee boo koy def sa kër nag lan ca wax rek mooy yii rek fexe rek ba def ñaar rakkaa yi, ndax ñaar rakkaa yooyu nag mu fàttali ni du farata, sunna la bu rëy nag bu islam bàyyi xel lool, ba tax na bu la faatee tamit yiw gu bëri faat na la. kon nanu fexe def ko ci kër yi incha allah, ànd ceeg njaboot gi. rakkaa bu njëkk bi nga daal di def juróom-ñaari kàbbar muy juróom-ñaari allahu akbar, jàng fatiha, jàng saar ca kaw nag ngay jàng, dañ lay dégg muy à haute voix. bu ko defee ñaareelu rakkaa bu boo jógee ba taxaw nga def juróom-ñaari kàbbar, jàngaat fatiha ak saar ca kaw daal di sëlmal. loolu mooy julli gi. ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla nangul nu incha allah rabbi, yal na yàlla taxawanu nuy baalu ñëpp xaq di baal ñëpp xaq, yal na yàlla boole nu jéggal. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.